waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla beneen yoon di ñëw rek ci taxaw ci vidéo xalifa bi comme ni ko Moussa Faye sàkkoo ne ñu waxtaan ci indi ci ay gis-gis ak ay leeral ci waxi xalifa bi mu wax ne wax nañ ko ne ko waxal ci problème yi ci Sénégal malgré dana ci wax comme ni mu ci daan waxee waaye gis na ne daal Sénégal jubluwuñ pays bi bëgguñ pays bi dégg nga par rapport ak yeneen réew yi nga xamante ne jamono bu nekk baañes la ñuy déglu jamono bu nekk baañes la ñuy fuglu luñ jàppante ak lu yëf yi tar bu ku bokkee ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass kenn ci doomi bàyyi bu ñëwee wax rek ñu déggal ko waaw loolu de ñun liñ ci jàngatee liñ ciy wax liñ ci mën a wax bari na parce que asbaab yi bari na maanaam li sabab loolu li indi loolu bari na bokk na ci fiiraange fiiraange mooy cosaan li ndax misaal bi mën naa bañ a sori wala muy gudd ndax ñun ñi ñëpp mën nañ koo indi ci nu mu gën a jegee ndax ku mel ni man ak suma moroom ñun nekkuñu ay cosaanu faydu maanaam nekkuñu ay cosaan ñoo xamante ne seeni baay wala seeni maam dañ nekkoon cosaan ci yoon yi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ànd ak ne baay amut yoonu boppam baay kenn la ci taalibe Cheikh Tidiane yi la maanaam Cheikh Tidiane mooy sëriñam waaw moom Tidiane la comme mboolem Tidiane yi xëj na nag am na jagle bu ko yàlla may muy faydatu Tidiane bii nga xamante ne bari na sax ci mag ñi ngànkoon tariqa bi te su ma ci tuddee kenn ku mel ni Cheikh Omarul Fouti suma turandoo yàlla na yàlla gërëm ko nga xamante ne dëgg-dëgg daanaka mën nañu wax ne mooy sëriñu Tidiane yu bari tey ci Afrique waxuma sax Sénégal oote woon na faydu boobu waaye ba mu demee ba ci biir gis ne du moom ndax li ko topp ci ay xeet matuñ sax fukki xeet fukki tir bi sax toppuñ ko ci la gis ne kon Cheikh Tidiane li mu waxoon ne mboolem tir bi wala li ëpp ci xeet yi danañ ko topp ci la gisee ne du moom faydu boobu moom la yàlla jagleel baay léegi nag ma dellusiwaat ci li ma wax ne misaal bi mën nañ ko jël ci suñu bopp ndax ñun duñu ay cosaani ñaseen comme ni ko Sénégal di waxee ñun suñuy baay fekk nañ leen ñu nekk tariqa tijaan bi am ay kër yu nekk ci biir tariqa bi gis naa man ñetti ijaaza litlaq ak benn muqayyad boo xamante ne suma baay amee na ko dégg nga ci fam nekkoon ci biir tariqa bi waaye ñun ci jamono yooyu ñu nekkee tout tànk rek liñ doon dégg nit ñi di wax mooy ñaseen yi pour ñu commencer rek ñaseen googu li taxoon ñu ko doon wax pour diaboliser ñaseen yi wane ne ñii seen yooni bopp lañu amee waaye du ñu ay tiijaan am na ñu demoon nag ba tollu foofu sax di wax ne ñoom du ñu ay tiijaan waaw maa ngi waxee ci cause de connaissance de cause ak maandute maanaam li may wax dama koo xam dund ko ñun loolu lañ ñu xamaloon ne ñii duñu ay tiijaan ay ñaseen lañ te ñi ko doon wax ay boromi xel lañ ay boromi xam-xam lañ waaye benn arme de guerre la woon boo xamante ne moom lañ doon teg ci kaw waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak njabooti Maam Alaaji Abdoulaye Niass muy beneen bi itam comme tariqa tijaan bi ñëpp ñoo ko bokk waaye salaatul fatihi bi nekk kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak salaatul fatihi bi nekk feneen xëj na dafay mel ni carte crédit boo jël nga xoos ko jël chiffre yi dugal ko ci téléphone
kii xoos dugal ci biir téléphone kooku mooy mën a oote mooy mën a connecté wu mais ki for carte bi fekk ci ay chiffre yooyu jariñatut. su ko defee nag li Baay waxoon radiyallahu anhu ne faal absarat aynaaka misliya saayira suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu, ndax sa bët bi mës naa gis jaam bu mel ni man dégg nga ci ni may doxee ci pay bi yàlla bi mu ne ak ni may sóobee gaa yi dégg nga ak ni ma leen di jës boo di leen yóbbu ci xadra yàlla bi dégg nga te su may xam-xam dafa mel ni ay duusi géej ay vague géej. su ko defee nag xaal boobu nga xamante ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi ci lañ nekk buñ leen gisee ñu nekk ci xaal wala ñuy zikkar dégg nga ñu xaal ñu ne ñii ay jinne la ñuy wane ay turu jinne la ñuy zikkar dégg nga loolu yàgg nañ koo dégg ñu koy askanalee ñaseen yi ànd ak ne nit moom fileeg demoo ba gis maanaam benn mbir fileeg ñu ngi la koy wax te la Baay waxoon naar ba ca Màkka ne ko mbir ñaari nit buñ dajee ci xam mbir ne ca ak ki nga xamante ne daf koy dégg rek kan moo war a wax mu ne ko ki ko xam di ci dund te nekk ca moo war a wax mu ne ko kon bàyyil ma leeralal lan mooy tariqa tijaaniya. moo tax biñ ñëwee ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass gis nañ ne turu jinne yooyu ñu doon wax ak nangam yooyu ñu doon wax yëpp waxi noon la ak waxi nit kuy wax ci wujjam naan ku sa wujju sëlam doo set loolu la waaye duutoon ne yëf yi noonu la demee ndax ñun bañ ñëwee ci Baay laa ilaaha illallaah lañ fi fekk ak salaatul faatihi dégg nga muy ñaari point. bokk na ci itam xataa muuse yi nga xamante ne dañ daan jógee Nigéria ak Awsa yi ak Yoruba yi di doxee Nigéria di ñëw Sénégal ndax loolu lu yàgg la maa ngi koy fàttaliku buñ daan romb da ngay gis am ñuy naan daw leen nëbbatu leen ndax ñii ay muuse lañ ay lekkkatu nit lañ te loolu yëpp gannaaw gi ci ngay xam ne dawloowuñ la muuse yi waaye sëriñu muuse yi lañ lay dawloo waaye Baay waxoon na ne képp ku bëgg dawloo nit ñi ci faydu bi du nit ñi ngay dégg nga dawloo ci faydu bi waaye sa bopp ngay dawloo ci faydu bi. loolu nag dafa dem ba dal sëriñ su bari dal nit ñu bari dañoo jékki-jékki rek gis seen bopp ñoom ñu wéet gisatuñ kenn parce que kii xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu soo ko bëggee dawloo nit ñi da ngay jékki-jékki doo gisati kenn loolu mooy li xew. su ko defee nag xiira jàpp la fiiraange jàpp la muy dem te dëgg-dëgg fu bari fu dut di fu bari dégg nga kuréel yu bari dégg nga bëbb nañ faaxeeku jëm ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass loolu ñëpp gis nañ ko surtout jeunesse bi nga xamante ne dégg nga ñooy avenir yi réew mi ëllëg. léegi nag su ko defee média yi dégg nga ñuy boycotté Medina Baye di ko boycotté ba dem ba xam ne lii mënatul a nekk yàlla def ci pays bi mu am dégg nga ay nit ñoo xam ne ni ñu am kawi itte lañ nit ñoo xamante ne yàlla may na leen tawfiq bañ pare pour liggéeyal seen maam ku mel ni Cheikh Abdoulaye Muntaxa ñu naan ko Cheikh Abdoulaye bëgg ñooñu gannaaw gi ñu ñëw commencé dugal seen loxo ci médiatiser pays bi waaye ba tey da ngay gis ne sax organes yi ñuy indi ci bésu gàmmu ñoom danañ fexe ba wan nit ñi ne Medina gàmmu wut ci seen stratégie léegi bu gàmmuwaat jotee ñu ñëw nag indi seeni organe de presse waaye loolu ba tey da ngay gis ne njaaxaanaay bi war a am dégg nga ci ndey ji seex amut waaw. ma jox la ci misaal bari na wax naa ko keroog Nigéria gàmm gi ñuy def nekkut sax ay gàmmu pour yonantu sallallahu alayhi wa sallam waaye gàmmu la boo xamante ne pour gane si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass gim gane si àdduna ci Taïba buñ ko gàmmoo ba bés bi del si ñoom ci la ñuy defal Baay gàmmu
su ko defee waxuma ci biir stade bi waaye ci bitib stade bi sax la fay nekk ay millions yu doomi aadama la yoo xam ne ñooy nekk ci bitib stade bi waaye loolu da ngay gis ne média yi duñ ko teg. man maa ngi fàttaliku am na année boo xamante ne am na benn média boo xamante ne dañ ko fay sax xaalis pour mu teg mu bañ na du ko teg parce que lu tax am na këru diine yi muy téyal tànk te xëy na bu ñu wanee loolu gis na ne foofu dana dem ba du amati ñu leen di téyal satala sax dégg nga xëy na loolu la ci jublu su ko defee itam loolu mooy li xew ci Mauritanie mooy li xew ci Tchad mooy li xew ci Niger mooy li xew ci Bénin mooy li xew ci Ghana mooy li xew ci fa xalifa ba nekk nii tey di Gambie waaye loolu yëpp média yi duñ ko teg Darfour wala Soudan bi si fa ama dégg nga Soudan boobu amoon na ay jamono fii ci jamonoy Ablaye Wade ñun jamono yooyu ci la ñuy doog a dugg fayda ay quelques années rek lañ ci amoon gisoon nañ liggéey bu mag ba fa Serigne Mamoun Niass defoon waaye wane bi ko RTS waroon a wane sax dafa des te li taxoon mu wane ko mooy Ablaye Wade moo ko joxoon mission boobu kon il faut RTS teg ko waaye itam nga dellusiwaat ñëw ci Soudan bi mujj bii nii xalifa bi dégg nga xaadimul umma Sëriñ Mahy Niass dem fa ba mu fa demee itam gis nga la fa xew loo xamante ne teewoon na Nations Unies teewoon na ONU teewoon na mbooleem banqaas yi nga xamante ne ñu ngi wax droit de l'homme ci àdduna bi dégg nga yàlla may xalifa bi mu réussir loolu waaye da ngay gis ne axiiran la ko média yi di commencé di teg ci teginu ñàkk pexe ci ay séquences yu gàtt waaye njàngat biñ ci am mooy man wax naa ko keroog Serigne Mahy Cissé naatiqu rasmi bi ismil xadra yàlla na yàlla guddal fanam nga xamante ne nit la koo xamante ne li bàyyi waxoon ne wa ubrizu li jiilil jadidi misaala man maa ngi jox référence ndaw ñi pour ñu xam fan la ñu war a teg seen tànk ca mu mooy wa alawtul biyaara daayiratin way na ni alawtul qura wal mudna bal xajibala aruumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu li jiilil jadidi misaala misaal googu bàyyi doon joxe mën nañ ko xool ci Serigne Mahy Cissé nga xamante ne dëgg nit la koo xamante ne xaalam dégg nga ak maqaalam ak xarakaatam yeeg sekenaatam yeeg lépp macha allah dafay tegtale ndaw jub tegtale ndaw ne am baay yu baax ak maam yu baax ak yaay yu baax na waaye baax moo ko gën a wóor dégg nga keroog nga gis tukki moomu fu mu taxaw rek nga xamante ne Soudan xam nañ ne fii dëgg-dëgg arabe mooy seen langue nationale mën nañ wax loolu waaye fu mu taxaw rek dana wax discours arabe yoo xamante ne ñoom arabe yi sax dañuy éemu ci yàlla ci kii wax kan la dégg nga xalifa bi dégg nga xaadimul umma itam niki noonu loolu rek beneen njàngat dafa am ndax bari na ku ñuy ràngal lu nekk ci télévision yi Sénégal yii di jéem a gën a léegi tëkkale bu demoon Soudan googu day ut ku koy waxal arab yow nga nekk njiitu diine nekk ne xalifa nga wala kilifa nga ci diine islam dégg nga benn jumla ci arab sax mënoo ko wax jaa zeydun mënoo koy arab ba pare ñu bëgg laa jël teg la ci ñi nga xamante ne dégg nga dëgg ay borom xam-xam yu mag lañ yoo xamante ne ni Afrique yëpp ak àdduna yëpp reconnaître nañ leen dégg nga loolu rek beneen jàngat daf caa am ba ci tukki xalifa bi mujj nii mu dem umra ji jógul rek ne dafay umra ji dañ koo bind lettre buuru dégg nga Saoudia moo ko bind lettre ne ko ñëwal nga aj si maa la invité noonu la demee mais yooyu yëpp télévision yi dañ ko wane donc nag nit moom bu fekkee da nga jaaxaan di tuur ndox balaa kenn di tooy yaay njëkk lóor wax naa ko xalifa bi ca Gàmbi def na discours wax ci problème yi am ci diggante Adji Sarr ak Sonko dégg nga wax ci diggante Macky Sall ak Sonko ndax nan la ci waxee wax na ne
wax na Macky xamal ko ne ko njiit da ngay nangoo maslaa da ngay mel nii da ngay mel nii dégg nga waxal na Sonko ne ko itam opposant da ngay am intelligence su xam ne xale yi bëgg giñ la bëgg tekkiwut ne da nga leen war a génnee ci mbedd bi ñuy reyante dégg nga wax na itam ne toll na jamono li média yi doon wane mooy Adji Sarr Sonko mel ni loolu rek mooy li xew ci réew mi te loolu mooy li ñuy wax ni parce que tey boo demee ci internet bi sax lan lay wax bu yàggut ci réseaux sociaux yi Wally Seck Sidi Diop ñu jógee fa fay naara fa ay dara dégg nga mel ni jeunesse su Sénégal bi daal ñoom amuñu benn ambition dégg nga te loolu média yi ñoo koy def muy presse bi ak écrite bi ak réseaux sociaux yi donc fi mu ne nii xalifa gi wax goo mu wax noonu fan nga koy fekk ci yenni adresse yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi nga xamante ne ñenn ci ay taalibe Baay ñoo ko yor ak yenn ndaw ñi nga xamante ne nii bëgg nañ dëgg te gëm dëgg fi mu ne nii bu beneen kilifa génnoon wax rek ñu jël loolu médiatiser ko mel ni kooku rek moom moo wax ci réew mi dégg nga loolu ñu téel tànk kenn ñaar ñett dégg nga loolu nag moom laa wax ne dëgg-dëgg tekkiwul dara ndax Baay radiyallahu anhu dafa waxoon ne lépp loo xamante ne jóge na ci yàlla yéen a ciy ëppale lu jóge ci nguur xëj na mën ngeen cee néewle lii nag moom mooy réalité bi nga xamante ne am na waaw lii mooy réalité bi am ndax man mënuma comprendre dégg nga su fekkee ne nit moo la ëpp xam-xam ëpp la mbooloo dégg nga su ma waxee moo la ëpp mbooloo RFI sax wax na ko ñi nga xamante ne du ñu sax ay jullit wax nañ ne Baye Niass am na plus de 400 millions taalibe ci àdduna bi dégg nga ba ci réew mi Baye Niass moo fi ëpp mbooloo mais nit ñi ñu ngi koy jéem a nës-nësal di ko nëbb dégg nga ku la ëpp xam-xam ndax ci benn jotaay mën na cee wax lu ëpp fukki langue yow bu fekkee yow kilifa diine nga arab sax mënoo koo wax tey bu benn wazir jóge woon fële benn wazir wala benn safir dégg nga benn safir jóge fële ambassadeur jóge fële ci réew arab yi ñëw dañ lay traduire li muy wax dégg nga donc sénégalais nañu fexe ñu jàngale beneen jàngale win wan jeunesse bi beneen dégg nga jàngale win moom moo gën parce que ba ci suñu école primaire yi nii li ñuy jàngale pendant des années dégg nga ay littéraire dégg nga intellectuel yi ñuy wax nii amul kenn koo xamante ne mën na cee créer benn usine puso dégg nga dara defuñ ko wax nii rek wax joo xamante ne daanaka maa fii faayda dégg nga yooyu war nañ fexe ñu jóge ci dégg nga ku man sànni xeej ñu jox la xeej bi dégg nga loolu mooy li nga xamante ne mooy li war buñ ko defee mooy li war buñ ko defut mooy li war dégg nga te nag ndaw ñi kenn mënatu leen ndax bu fekkee yaa ngi téye say organe de presse dégg nga di jéem a nëbb loo xamante ne jant la xale yi ñu ngi ci internet bi xam nañ li xew dégg nga ñu ngi teewe yenn dégg nga munaasaba yi yenn cérémonie yi di déglu di xam li xew di xam ñan ñoo yore xam-xam bi ñan ñoo yore mbooti yàlla dégg nga donc faydu bi daal mu ngi noonu mbir mi mu ngi noonu al amru waadihun fala iskala dégg nga comme na ko Baye waxoon mbir mi dafa leer nañ amul benn lënt dégg nga léegi nag nañ dem sawfa tara idal jalal gubaaru afarasun taxtaka am ximaaru bu pënd mi wuree danañ xam kan moo war mbaam wala kan moo war fas dégg nga parce que mbir yi sax mbiri yàlla yii du mbiri ay affaires yi organe de presse wala nangam déedéet bu ne woon loolu kon faydu bi jeex na bu yàgg ndax amul benn buur wala benn président boo xamante ne mës naa jaar fii wala benn sëriñ boo xamante ne ñi ci ëpp ñëpp xeex nañ faydu bi waaye teewut faydu bi mu ngi jëm ci kanam kon donc loolu mooy li ci nekk ci gàttal loolu laa ci doon kii xam naa fursa bu amee danañ ci dellusiwaat incha allah dañ xawoon a occupé ni waaye comme mbokk yi ñaanoon nañ pour ñu wax ci rek dégg nga ñu ci waxandi loolu incha allah ba ci kanam ñu ngi ziyaarawaat ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu